Serigne Djibril Niane essentialiste la en faiblesse sexuelle gor ñi nga xamné manam dañoo télé bo jëfëndiko ay garabam day amul benn effet secondaire lula gañ ci dara do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër soko xasse ba jël doto soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop té benn jafé jafé ci walu wër gëram nak dula dugg yow ku gor ki say boko bëggé mën nga ko def té do ci am kon benn ngañ ngañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi katanuk sidit ak gor dal di taxaw do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop batay ku mënul am doom serigne djibril nian mi lé mën na ci dara ci katanu yalla subhanahu wa ta'ala ba taxna képp ko xamni nak bëgg nga ci am leneen lu leer hotel ci 77 677 7708 serigne djibril nian ku jëm ci yalla bur yow nga def de andando do dox di ci bor do jaay sa ngor de wor da Wow, pa kai kai ñewal bi way ta ju len nak mu ñew mu yé papa kai way no lay no la jara mambay jara tumay dekk bo dem ñay jara suñu bayangi non acca mu ngi non ba yoro ki kaw wow bala papa ñukoy jox mu wax wow billahi wow barki seigne babakar ma ngi dagan yalla ci mbollem ku fi tew nañu ñaanal suñu goor gi yalla na guddu fan ñu naka ñepp wax na ñepp wax ni papa sanex yalla na guddu fan xam nga ki ñun daf ñoo dimbali ñun bi ni ñewé di def théâtre sénégal comédie sénégal liñ wax tyson ni mu yoké ci lambu sénégal non la sanex def ci théâtre sénégal wala comédie sénégal liñuy def dafa xawon rek lu ñak fayda comédie xaw ñak sokay def sax kay do am personnalité waye mom mo ñew wax ni comédien day am kër day am auto day am soxna yu rafet tax ñun ñi ay jeune lañu waye ku nekk yor na ay auto yor xalissam te ci théâtre lañ ko amé grâce à sanex kon dañ koy ñaanal yalla mu gudd fa lu wër papa waaw mu ngi non waaw na jël ci na ci sanni ñaari cadeau après ñu baye ak général mu lepp damay lepp waaw après salam alaykum alaykum salam ma ngi leni nuyu yeen ñep ku ci nek sa tour ak sa san yeen balmat dama grip tan yeb dama teud fever mais xam nga kaw ana yeb da fay def li duma ci tew te bu yagge da fay niru dara te mom daf ma bëgg bëgg bo xamni c'est exceptionnel c'est vraiment une personne bo xamni il est entier nit ko gore la nit ko am sutura la nit ko am yar la nit ko am teggin la may nuyu comédien yi fi tew yeb hein cheikh bi mang lay nuyu man cheikh bi la lay woyé parce que mom wa ndiasan la ma di nuyu sama cheikh yoro tatchul len ma yoro bu baakha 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 ba di nuyu soxna yu rafet yi fi tew vous êtes toutes belles yeen ñep soxna yi fi tew yeb vous êtes vraiment extraordinaire vous êtes vraiment belle mang lay nuyu bu baakha ba di nuyu kilifa yi fi tew jambar yi nga xamni ñoy xey suba diko jaayante pour soxna yi rafet pour keur yi nek ci jamm yeen jambar yi aussi mang lay nuyu da jeuf di nuyu ñep han ñi nak mom ngeen bal ma ci wax ji ñi samay nattu lañu no doyna war ci sank dama nek ak ñom ci nek bu hotel bi ba ci yag man yalla lan la def lu jar nga may bolé ak ñi motax am nga natt té lepp lu ngeen ci xalaat nak mi ngi ci biir lepp lañuy def nak lepp mënuma ag parce que ci mbolo lañ nek mais lepp lañ def mom dal doyna war nakani na dal waye dañu yaro dañ ma déggal dañu bax ay nit ñu bëgg liggéey lañu ay nit ñu bëgg tekki lañu ay nit ñu xam li ñuy def lañu mën li ñuy def yoro contane na ci yow bima gisé nga andak sa frère wala kenn xajal ak say mbokk nit day gëm mbokam ay tatchul leen ma wax bobu way tout ya nit da fay bëgg mbokam kaw neena nangam nga ni wa baax kaw neena sangam nga ni wa d'accord te fuñ la fekk nga lengok sa xat sa frère ngeen dem bu ngeen jadde ci koñ bi ngeen matante ngeen gajante yoonu kenn du ci bëgg leen seen mbokk yi fonku leen seen mbokk yi
taccu len lolu way ah limay teje comédien yalla na len du yalla dole sutura amen li ngayene establiser ci rewmi du ministre du président de la république du sax docteur parce que docteur yi sax meuna tuñu stabiliser dekk bi li ngayene stabiliser ci dekk bi yalla rek mo len ko meuna fay bu len ci xaar fayu nit yalla rek mo len ko meuna fay ben affaire rek la len baye ku ci fexé artiste comédien bu ci fexé bu full ak fayda recc la perte la lay wax nañu jël ci yow lepp khalis ak yoy yep amul solo parce que auto yu rafet ak keur yu rafet ak yoy yep gannaaw dañuy dé bako fi amul solo mais sa full ak sa fayda bo fexé bañu rocc ko ci yow perte nga bu len ben producteur yap bu len ben producteur traîné bu len théâtral kenn ci scène bi fekk ko ci mbedd mi mu len golo golo lo artiste bu ko ci def bul ma xam artiste bu ci jaay sa bop esalo sa bop buguma la xam man ma ngi sante yalla billahi wallahi taala buma toge théâtre to may sante na sunu borom billah gëm leen sen bop xam yeen ay kan man lo rek la bëgg li ci def sunu borom am nako nit amuko yalla moko am bu ngeen ma gëmé yalla moko am bu ngeen ma gëmul yalla moko am man sama bop rek doyna exemple ñep man sama bop ndega man may dem banan ñu ni ah Barki Mohammed bu kenn xép sa bop ci ak lepp lu mu mën ti doon deug la même yeen ñi fi nek ku fi jaay geejjak yeet ak saamu bisabak dagus Dakar gëmal sa bop gëm leen sen bop bu leen nit ñakal fayda bu leen nit traîné bu leen nit def mo sa tayukaay parce que lepp yalla am nako Barki Sayidina Muhammad gëm leen sen bop gëm li ngeen am bu leen kenn ñakal fayda parce que lepp réfléchir leen lepp xam nga fu muy muccu yalla na yeex ci dé man momal Dakar ba gannaaw Mali banque yi fi nek keur yi fi nek auto yi fi nek après nak légui après té bo ñaké fayda yalla fala nan la ñuk ni yak bu fu ni ki mako sak mais amul fulle té yalla bëggul ko amul fulle assalamu alaykum wa rahmatullah non bul dem ak mom kilifa gi ki sama nawlé la barami dañu ñëw fi ma dal ñuy ñibisi di waxtane li ngay wax mani ñu jëw la ci nak jëw bu rafet mani Aline Mbay Der ak Limzo Jamono dañu révolutionner musique Sénégal théâtre Sénégal comédie Sénégal jëlé ko ci A yobbu ko Z taccu len lolu bu baaxa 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 ba lu yalla def la nga nek miroir man bima la gisse nga théâtre ci la am fit xamni kon buma théâtre nit ñi duñ ma jappé ko ñak fayda parce que gisna ko tollok man gisna ko nirok man mi ngi théâtre sama grand frère ñeek ma tégal askanu lawbe ma commencé am fit donc miroir nga musuma ko wax fen tay la koy sogo wax référence nga pour tous les comédiens way tatchu la ko nara ñak fayda sax bu xolé ci yow dina am fulla lu ne mën nga ko waxal sa neex waye ku am fulla la ku respecter bopom la ku respecter ligueyam la yalla na yalla xef dolli dama lay jox ben anecdote sam papa gañu na may jang ba ci yag rek jangatuma sama mak yep mer ñep mer sam papa ti ma cheikhou maniko na munima qu'est-ce que tu veux faire de ta vie maniko damay théâtre sama mak yi di mbeuk mi muni len bay len ko mu def théâtre mu ñëw mo ni ma togal ma tok mu ni ma théâtre nga bëgg mu na mu ni ma défé ko nu wuté ak ni ko ñeneen ñi di défé amal ful amal fayda té li ngay def xam ko démal nga jang ko nga xam ko bul fayé ko ñi ñeneen ñi di fayé ko fayé kul sa fayé ko bop kaw mani ni rek ben feul am rek bi may sogo siw rek ben pa bu dëkk Louga
jël ma pour ben pièce théâtrale manena essayer li sam papa wax motax luy duggal sa dom na don lu leer ci tu dom bu deggal bayam baba nima dama bëgg nga ñew lu ga jël ma fa ben pièce théâtrale maneko ñaata fan la fay am munima une semaine maneko fumay dekk munima fo dekk maneko ci hôtel bu baax am nga auto maneko diir auto may jël sama buntu kër auto may delowat sama buntu kër munima d'accord na ñaata lay fay ca jamono yoy tak leen seen ndig de ak seen fiti 4 millions pa bi tepp na 7 étages daan wat ci souf lima yow man buma la fayé 4 millions man fuma dem maniko boma munta fay 4 millions setil kenen ta boba xewna munima dina la wat awma portable ci fixe lay woté mu jox ma heure bi may wo ci sunu fixe ma télé yow tok ci fixe bi ah gisuma muné kar ma bay mu soné muné kar ma bay mu soné bu coupé barki yonenti bi xawma ni sax mom la muni kar ma djel allo muni way sax way ma ngi lay wor rek billahi wallahi taala 3 millions la ma fay taccu len lolu way xam nga lolu nit billahi ta dama don ki rek mais lele nit bu wala way dama la soxla prestation nga ni way nga wax sa cachet muni teatul dong lolu rek ma gën la djepi nak dama nan la wa legi bayiko je vais plus jouer pour toi parce que limay def respecte woko a juste titre vous êtes des nobles barki sayyidina mohammed billahi wallahi taala barki yonenti bi vous êtes des nobles ci bu ngeen ko gemé bu len forox de len soccu jënd len parfum yu neex diko parfumé wo tak len montre bu cher sol len ci bassin yi sol len ci yéré yi waye artiste ni xëñ nit alors na nga def bonjour sa gemmiñ xassaw kon say pokotan di bass sa yere di tilim ñu lay jéppi naan di waka xëñ yow ki bu la akolaté yow ki ni mbay bañam ye yow ki nga gatchel ñu soyez propre soyez beau soyez belle xol leen ci greffage rafet yi ngeen koy tak yéna ko mérito vous êtes des artistes vous devez être belle barki sayyidina mohammed bisou taccu len lolu bu baakha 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 baax ah kontan nañu bu baax gaay wax deug yalla waaw acha wax deug yalla begna lolu machallah waye tay dañu wax goudi comédien yi goudi rebatas ndax ñi fi nek bari nañu pour fasiyene yeugal nit ñi wallahi fuk fi tok da nga ñew pour dindi stress deug la mais man damay def remerciement bu ndaw avant tout waaw sa neex xam lenn luma lay wax ndaysan yow li wax nga ko yoro wax nako mais damay wax lu ndaw rek ñu continuer parce que comédien ya nga taxaw deug la mais dama bëgg salle bi salle bi waaw salle bi nañ ma taccul ki nga xamantene ni sama frère la ñu bokku nday ak baye mu nek ko xamni ño bokku lepp mu yoro gay taccu len yoro way gay maximum de bruit pour yoro voilà aïcha ño bokku lepp waye nek dama bëgg ma may ma touti remerciement ndax sora jagn waw dafa wara dem aha tay tafa kebe borom torino waw mais papis waw dafa am ko xamni duma sañol sal bi dañuy jop ngir mom koku kan la kaw billahi mu nek xalé bu ndaw ndaysan yoro nek jeune serigne jibril na day spécialiste le en femme sexuel gor ñi nga xamné manam dañu télé bo jëfëndiko ay garabam day amul ben effet secondaire lula gan ci dara do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër soko xasse ba jël doto soxlaati garab traitement définitif le gay nak nak moy bo bëgge tang manam yek sa bop té ben jafé jafé ci walu wër garam nak du la dugg yow ko gor ki say boko bëgge mën nga ko def té do ci am kon benu ngañ ngañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi katanuk sidit ak gor dal di taxaw do gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër gaynde gi nak moy bo bëgge tang manam yek sa bop ba tay ku mënul am dom serigne jibril ñam mi le mën na ci dara ci katanu yalla subhanahu wa taala ba taxna kep ko xamni nak bëgg nga ci am leneen lu leer hotel ci 77 677 77 08 serigne jibril ñam ku jëm ci yalla bur yow nga def de andando do dox di ci bor do jaay sa ngor de wor da